Salam gars yi tey histoire ma lay indiloon nag mooy nekk histoire bu doy waar histoire boo xam ne ku nekk woon nga si mën a jëlee ay jàngat mais avant tout n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification nga xam ne vidéo buñ dugal di nga bokk suñu koy njëkk a jot. Mais histoire bi ku ko dund mooy tudd Sidi nee na moom defarkatu téléphone la mais avant loolu Sidi nee na moom dafa teel a ñàkk papam maanaam papam daa teel a génn àdduna léegi moom ak yaayam da koy dund. léegi Sidi nee na moom liggéeyam bi demeewul noonu maanaam doxul quoi nekkul di si gañe yenn xaalis yi mais mooy si am daal lu mu suturloo moom ak yaayam léegi si biir loolu noonu ñoom daal ñoo ay pauvre lañ. léegi Sidi nee na moom am jom am fayda defar na benn kantingam bu ndaw di si liggéey léegi moom chaque jour day xëy bu amee téléphone bu mu réparé ko bu amul tamit mu wàcc mais benn jour nag ñoo xëy am ku jigéen ku ñëw foofu noonu indil ko benn téléphone mu defar ko léegi nag ku jigéen ki moom leer na ko ni Sidi leer na ko ni ku jigéen ki borom alal la léegi ku jigéen ki ne ko man téléphone bi lu si yàqu nii loo si fayeeku pour nga defar ko rek dinaa la ko fay. léegi Sidi wax ko benn somme léegi après ku jigéen ki fay ko ku jigéen ki daal moom borom xaalis la léegi après Sidi defaral ko loolu noonu mu yóbbu léegi si beneen jour bi tamit encore mu ñëwaat léegi jour boobu moom oto la indi oto bu rafet mu gaare ko kay Sidi boobu gisee saa daa tiit léegi mu wàcc ñëw indilaat ko ku jigéen ko daal maanaam day business léegi après mu ñëw ñoom ñaar ñu def connaissance Sidi laajte ko noo tudd ku jigéen ki ne ko man Awa laa tudd zaar yooyu noonu Sidi ne ko man Sidi laa tudd maa bëggoon rek ñu def benn connaissance bu ndaw aduna amul solo léegi ku jigéen ki tamit ne ko waaw Sidi daa foog ne daal dal na si daal maanaam am na client bu baax zaar yooyu mais Sidi lum si xamul woon ku jigéen ki du nit maanaam Awa du nit loolu la xamul woon. léegi avant loolu noonu Sidi nee na moom chaque jour ku jigéen ki daanoon na faa ñëw di defarlu léegi dem ba ku jigéen ki Awa bu gisee dugal ay yëfi saay-saay maanaam daa bëgg dugal si Sidi loo xam ne yëfi saay-saay la te Sidi xamul yoon noonu Sidi liggéey wàcce jaamu yàlla loolu la. léegi Sidi xëy benn jour rek ku jigéen ki ñëw naan ko man dama laa soxla woon dafa sama kër dafa est-ce que mën ngaa monter télé genre yooyu noonu bëgg rek yóbbu ko këram yéen ma gën a xam. léegi après Sidi ku jigéen ba mu ko waxee loolu noonu mu ne ko mais man du ma monter katu télé mais kon que maa jëw instant ni commencé nañ doon ay xarit waaw comme noonu léegi man du ma monter katu télé de mais bu utee matériel yi mën naa la kaa dem monter ji. léegi si loolu noonu après ku jigéen ki moom pare na pour def lépp ba Sidi daal dem si këram rek léegi après mu ne ko léegi yow yan matériel ngay soxla pour monter télé bi. léegi après ku jigéen ki ne ko Sidi ne ko Sidi ne ko perceur ngay soxla benn perceur waa ak vis yi genre yooyu noonu léegi ku jigéen ki ne ko man loolu noonu du sam problème ñu dem après ñoom ñaar ñu ànd si oto bi Sidi yéeg ñoom ñaar ñu dem après bañ defee loolu noonu ñu ànd si benn kenkaayri inko après ñu jënd matériel yi ba pare léegi ñu dem si kër gi. léegi bañ demee si biir kër gi nag Sidi lu mu xamul woon dugg na si problème bu xamoon jigéen kooku noonu doo ànd ak moom si kër gi maanaam ku jigéen ki bëggul woon dara lu dul foowee Sidi loolu rek moom moo nekkoon habitude am te en même temps ku jigéen ki moom du nit maanaam ku jigéen ki day soppaleeku du nit. léegi si biir loolu noonu après Sidi nee na moom histoire boobu mu munu kaa fàtte ba tey da say jëlee ay traumatisme ba tey munu kaa fàtte loolu noonu mu gis mais loolu noonu boo leen ko bëggee xam lan la gis foofu noonu mën ngeen maa laaj deuxième partie bi si commentaire yi et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour nga xam ne vidéo buñ dugal di ngeen bokk si ñu koy jot. Bye.